أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مباكي جتاي بي نيو لين دي نيو دي لين سيار دي سانت سونو بروم تبارك وتعالى سي توفيق جي مي دافال با ني ديل سوات سي جتاي يو ملني ني نيو نا كي موضوع بيغا خامني باخو ناني ديكو داف موي ارشاد و افاده و تربيه ni diko jele ci waxi serigne touba radhiyallahu anhu moy wax yo xamni julit bi man na ci defaro ci aduna man na ci defaro ci alakhiram su fekke ni top na ndigal yi sey jefandiko ko yalla nañ yalla defal japp ndal bañ man ko jefandiko a serigne bi dafa denk kenn ci talibe yi ku ñi wax mahmoud nim baxo kenn ku ci nek ci ñoom ñaare bu fekke dala jaglel wasiya day tudd sa tour leg leg it am wasaya yo xamni daf koy jaglel ñepp nga xamni da koy def way du ci tudd touru kenn yi nak dafa bok ci wasiya yi nga xamni daf ko jaglel nit kenn rek la ko jaglel waya lamb na ñepp manam kep ko xamni deglu nga wasiya bi rek man nga ca jarignu man nga ko jël def ko muy sa wasiya ci yow ndinkan la bo xamni serigne touba rajulahu dafa wax ni wa amal wasiyatu fa alayka bi taqwallahi alazim xamna ginaaw bu waxe ak mom la aji ca bata xal ba nopi nak muniko wa amal wasiyatu ndal ndinkan yi fa alayka denknala bi taqwallahi alazim ci ragal yalla bi taqwallahi alazim ci ragal yalla wa tibai sunnati nabiyhi ak top sunnati yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam wa tibai top sunnati nabiyhi top sunnati yonenta mba al karim kaje ted mun ko denknala ragal yalla moy def ndigal yi baye tere yi top sunnati yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam moy sunna yaronte bi sallallahu alaihi wasallam moy li nga xamni yaronte bi danako def ma danako wax wala ñu def ko ci kanamam te tere wu ko mu jégué ci sahabatul kiram diko jëfé yoon wowo moy sunna ndax sunna aw yoon lay tekki kon moy yoon wi yaronte bi jaaroon muniko wa alayka denknala bi hissi ci watu jami'i mbollem jawarihika sey cer denknala yit nga watu mbollem sa cer yi denknala nga watu mbollem sa cer yi muniko wa akhir nga baril min tilawatul qur'ani ci jangal qur'anul karim sa jurom ñaari cer yi muy tank yi loxo yi bir bi ak pey mi ak beti ak lameñ wi ak nopp yi neena na nga ko watu ba bul ci def len luñ lay téré waxir na nga baril min tilawatil qur'an ci jang al qur'an al karim na nga baril loy jang al qur'an ndax yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam rotna ci hadith ni yaqra'u na ngeen jang al qur'an fa innahu nakamum al qur'an yati day dik yawm al qiyamati shafi'an li ashabihi alquran de len ko jang ndax bu yowmal qiyamé alquran day ram ñi nga xamni ño doon ay andandom ci aduna kon sëriñ bi ni la nga taxo ak jang alquran nang ko bari loy jang alquran wassalati julli ala nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam nga bari loy julli ci yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam ndax julli ci yenenti bi day far bakkar julli ci yenenti bi day genné nit ci ñakkane julli ci yenen ci bi dina taxabari wursak waye julli ci yenen ci bi dina tax nga jige yenen ci bi julli ci yenen ci bi sallallahu alaihi wasallam bokay def yalla mi ngi julli ci yow malaika yi di julli ci yow kon salatu ala nabi kep kula ep lum koy def yowmal qiyam ëlëk mo la gëna jige yenen ci bi sallallahu alaihi wasallam motax muni denk na la ngay baril julli ci yenen ci bi lolu nak motax mom ci bopam def na ay téré yo xamni daf ko jaglel rek salatu ala nabi tere yoyé nek tere yo xamni ben bo ci takko rek yaangi julli ci yenenbi sallallahu alaihi wasallam
من وعليك دينكنا على بإعانة الفقراء ملي ديمبلي وي نيو دولانيا وي آجي وي فقير موي كو خامني خاجنا امنا واي لي مو ام دويكو كوكو موي فقير كوكو تاميت nga di len dimbali ci lañu aajo wal yatama jirim yi nga len di dimbali wal masakin miskin yi miskin moy ko xamni amul dara nga xamni mom añub tay sax amaguko kokku tamit neena nga ngay dimbali faqir yi ak miskin yi rawatina nak ci wéru koor wi ñu nek nga xamni yité yi da fay bari soxla yi bari ateet am am bi demewul nonu te jamono ji xatna motax kon ndenkan li waxtu bu nek lañ ko wara def waye jamono bi nak laaj nako moy dimbali way ñakki ndax jamono ñepp xamnañ ni metti na motax muni kon na ngay dimbali way ñakki di dimbali miskini te nit ñu bari dañuy jël yalla jox na leen wërseuk waye nak dafa melni xamuñu bunti yi ñu ko wara def ndax yalla jox la wërseuk nga diko foye wala nga diko dundal ca nya nga xamni ñoom ay fokat lañu wala chaahan kat ya lolu natu la lolu mbugal la waye wut yalla yomb na ci jaam yalla yi ndax ki nga romb ci mbedd mi mu yelwaan mo xam da manki ay cër wala manki wul cër la nga xam rek ni amul la ko neex ndax nit ku nek bo sañan kenn du xam su soxla nit ku nek bo sañan kenn du xam su soxla wala nit ki ñew ci jakk ji ni maangi sakku ndimmal wala ki nga rombu mu dabla ni la señ bi damay sakku ndimmal jappal ni loolu mu wax deug la lo am dimbele ko kon neena maang lay walay ke denk na la bi ihanatil fuqara'i ci dimbali faqiri wal yatama ak jirimi wal masakin ak miskin nit ñu bari nak legi lu melni taraxé mom dafa melni dañ koy def waye balañ ko def rek ab serign mo len koy ab jibar wala tariyah kat mo len koy digal def serign mom day jangale alquran xam xam waye nak tariyah kat wala ko xamni da ngay jibar man ngay digle ay sarax yo xamni nya nga koy digalit duñu sarax ngir yalla dañuy sarax rek ngir dama bëgg jot nangam dama ragal nangam sarax yaatam dañ leen koy wutal melo saraxel ñetti sondel saraxel ñetti guray wex lolu mom du sarax sarax bi tax ñi wax julit bi moy cioba rewul bopam teewlu yalla yene def ngir yalla mu yeket ci alalam saraxe lo meuna saraxe nak baxna waye nang ko def ngir yalla teyit bu nek sarax bo xamni ab tariya xata la koy digal wala ab jibar xata la koy digal mu ne ko batay wa alayka denk na la bi kafarati sumti bari nopi nga bari loy nopi manam nga neewal say wax nga neewal say wax ndax yenen fi sallallahu alayhi wasallam denk nañ lol man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut kep ku gem yalla neena gem bis denc nga wax aw yu day nopi mu melni wax ak lameñ day lo xamni lameñ da fay jaasi wala lameñ day paaka bo xamni man na rendi borom day nek jaasi man na alak borom ni lameñ nekke avocat bu mana walu xetti li nit non la lameñ nekke pousso bo xamni man na fekk lu yaqmu defar ko motax wax nit ki balam koy wax rek warna set lan lay wax ak wax ji muy wax bu ko waxe ba nopi lan lay jur ndax bari wana keur gu tak bari wana njabot gu feewalo bari wana xarit yu andon muji takaliko bari wana jabar ak jeuker jo andan muji takaliko dara waralu ko lulul lameñ ngir lameñ da fay faaka ñaari bo motax yenen ci sallallahu alaihi wasallam ni ku gem yalla gem bis teñ ci yawmal khiyam na ngay wax aw yu ta nopi kon dafa melni so deglu hadith bi mafhuma moy la nga cey degge moy lan moy daf la téré wax ab safar waye jamono ji legi rawati na ci groupe barabu joko kay yi
barabu joko kay lu nek lañuy wax di nga deg nit wax ba wax lo xamni man nako alak te du ko yek ndax boyal awla meñam rek ci deru julit ni boyal awla meñam ci ñaaw ndor rawati na sax mak ñi nga xam dañ fay joge ligéel yalla ba yalla gëreem leen yaw gisoo leen gisoo lu bok ci ñoom xana da nga degmati rek ay netti ñu netti ci ñoom nga sukkani ko ci loola di dal ci seen kaw di leen xaf dem ba di leen takfir loolu musiba la mo xamne kepp ko ca nek na nga xamne yaang ci yoonu safara te boko waccul mbugalum sun borom dina dal ci sa kaw insha Allah muniko nak wa alayka denk na la bi ci haade ci parlu na nga parlu ci sa jaamu yalla waye na nga parlu ci sa aduna ndax nit ki dafa wara doxé ñaari tank waxuñu rek nga won ginaaw aduna ni da ngay jublu yalla té bolé wo ci aduna waye da ngay def ci aduna li nga wara def waye la nga wara def sa digël sa borom nga def ko nga farlo ci xéeti jaamu yalla waxtu wu jot bul def liñuy wax ning nigal manam aw yiw bul ko xaaré ëlëk fo gisé yiw nang ko def para tay de ko joxe ci ndal ben nga soko mané waaw naxté julli limuy mag mag waxtu wala mu yaatu yaatu téwul waxtu wu jëk wa moy waxtu wa ñu gënal kon lepp defé ko ca waxtu wa su joté su dé aj makka itam donte ci masabu malik sañ nga def taraqi waye nak nga defon ko fawran bam waré ci yow rek nga daldi dem defé ko lolo moy la ëpp tiyaba kon dal na nga farlu ci fonki l'islam yi waye na nga farlu ci say wartef lepp lu ne nang koy def say joté te bul ci xaar kenn muni wa salaamu alayka wa ala kulli man ta'allaqa bika min at-talamisi wa khayrihim legi nak bim ko joxe wasiya bi pare mu dal di koy ñaanal jam ak mbolem ñi aju ci mom kon cheikh mahmoud momu kenn ci ñi nga xamni serigne bi def leena xeexal ñi ay jeewruñ ci yoon wi kenn ci ñom la man na am ci ñi deglu waxtaan yu ñak ñu xam mahmoud momu kan la ndax ci téré bi ñu yoré dañu wax rek ni mahmoud momu abiyat yi ñu ko jëlé ci majmuatu serigne mohammed diagne muniko nak alayka denk na la ya mahmoud ya mahmoud bil iqbali nga xam serigne bi ñaare ku musa defal wasiyat daf lay da fay ñaare daf koy nass daf koy way muniko alayka denk na la ya mahmoud ya mahmoud bil iqbali ci jublu fi sirriki lu yalu wal jahri ak lu bir li sil jalali ñeel borom maggi mana lum ko bëgg wax moy denk na la na nga jublu yalla gi nak nang ko def ci lu neub moy ci sa xol nang ko def ci lu feñ moy sey cir waye nang ko def bo wété moy fi sir waye nang ko def bo wété liko sey bokay defit bul ko def ngir ma samba bul ko def ngir ma demba jublu yalla alayka denk na la bil iqbali li sil jalal na nga jublu sa borom deengmal ko muniko ndax fo wala fi moy borom bi nga xamni ya ci ka dina la dikke nafon njariñ wa darar ak nor mi ci mom taala ji kawe ndax yalla mom rek mom ci mom la lor mana joge ñew ci yow waye yalla mom rek ci la njariñ mana joge ñew ci yow mu depp ak hadith bi yaronte bi sallallahu alaihi wasallam wax ci borom ci 40 hadith an-nawawi danke fek yenenbi bi sallallahu alayhi wasallam dinatli hadith qutti bo xamne da fay wax ni sunu borom neena jaam yi yep buñ dajalo won ci ben barab yep buñ aas buñ andando won diko moy buñ du manam duñ ko wañi dara waya bu ñep andando won bu ko jariñ yep muñ ko jariñ dara kon jariñ ak lor mom ci yalla dong lay joge muñta joge kenen non la ko serigne bi waxe won adurru wa naqu min ar-rahman laysa min al-bidan wa sulan kon julit bi dafa wara gem yalla gem gu mat xamne likoy jariñ yalla la likoy lor ci yalla la yalla magna la mun ko det min al-bashar jige ci bindefi taxaway bobu sayu fa nit ki taxawé rek su xolé bopam day dal di fekk ni mom legate day dal di am banen jikko bu mu ko jural moy deggu
ñaari nit ñi nga gis ñu naan diw de dafa nafiq wala diw dal dafa yor ñaari kanam so xolé ba ci biir rek njariñ ragal lor wala bëgg njariñ mo koy waral li ñi waxit manam nit ko xamni dañ naan diw de dafa ragal du wax deug dafa ragal wax deug so ñaari so gisset la koy sabab rek moy bëgg njariñ wala ragal lor ndax nit ki su fekke day borom alal nga nek ak mom mu jité ak société di wara sam ak ñoña yow mi ko jigé nga diko war di wax deug su joomé la wax ko nga war ko jubante wax ko deug waye nga ragal ko ko wax ngir ragal nga loram wala nga ragal ko ko wax ngir bëgg nga ñariñam lola ku gëm yalla duko def motax mané ko fa wala ci yalla moy ki nga xamni yaati ka dina liké na fu ñariñ wa dara ak lor mi lu ci mom taala ji koy jall magna mané ko la deet minal basar jëge ci bindeeti mané fa kullu ma lepp lo xamni fihi nak na jari dallahi ngeeramal yalla jara dawna lepp lo xamni fa kullu ma jara fihi ridallahi manam lepp lo xamni ngeeramal yalla nga ca neena na nga nek ca lola heet bo te nek nak fala takhaf bu ragal fi ci mom malamatal wara yedd nga binde fi manam xam nga ni li mom lu yalla geureum la lu yarante bi geureum la da cey nek te bul ci xaar kenn bu ragal nak nit ñi di la ci yedd ndax leg leg nit ki dina nek fi barap di def lo xamni ngeureumal yalla rek la ci wut waye nak ragal lori binde fi ak seenu yedd man na tax mu bayiko lolou lay bañ te lolou da fay yokkat lo nit fofu nak liñ ci jange moy nit da fa wara am liñ wax al himmatul aliya so xete lahas te ndiggi di wut yalla wut ya ngay wut yalla te woor la ni li ngay def ngeureumal yalla rek ka ci nek bul ca faale kenen bul gess kenen serigne touba radhiyallahu anhu wax ni lastu akhafu durr khalqin ba'dama fawattu amri ila rabbis sama deen bi ni ko falay sa yox ni ka dula doy muk ridal khalqi geureumal millehi bisalam turdi su fekke geureumul mawla ka sa borom moy kon nit ñi seen geureum dula jariñ su fekke yalla geureumula bula yalla geureume ba nopi nak nit ñi dog la geureum ah waaw kay waye nak su fekke ni yow sunu borom geureumula ci li ngay def waye geureumal nit ñi nga cey wut neena do ci am geureumal nit ñi de nga ko mané ko fahid na nga jeng anta ci joge ci ngeureumal binde fi li sajen ci ngeureumal yalla wa lolou julit bo xamni mel nga melokan yi da ngay nek nit ko xamni ku ñepp jox cir ngay doon ndax sun borom dina la geureum malaaka yi geureum la tayit binde fi nga nekkal dañu la wek ndax melokanu deggu yi nek ci yow muniko wala yadruka dula lor mukk ita ardayta lem geureum na mawla sa borom dula lor muk soxtu man merum ak tanje ko xamni afeta moy nga lo ñel ko neena ko bo geureume yalla top yalla geureum yalla goge nga geureum sa borom top ko def ko muy sabur faale wo ragalo lor wuto njariñ ci kenn ku dul yalla neena su boba tanje wala mer mala ña nga xamne da nga leena moy seen digal dula wañi dara lolou moy leg leg nit ki sunu borom daf lay digal dara man na am say wajur wala budé jigen sa borom kër wala budé kuy liggéey say patron lolé la yalla digal ñom gisé wuñ ko non su boba bayil ngeureu moyal ñoña te top yalla masalan yaangi liggey ci barab bo xamni xagna ñalay liggeyel dañuy japp ni liggey bi mëno ko bolé koor gi té yow woor lan yow man nga bolé koor gi ak liggey bi ñaña buñ la téré koor gi té fekk yow man nga bolé koor gi ak liggey bi néna yow su boba bul top ñaña moyal ñaña té nga top sa borom moy lepp luñ lay digal rek té ki la koy digal lim lay digal dafa juyo digal suñu borom neela bul top ndigalam lolé waye yow topal sa ndigalal borom
kon insha allah ñongi jéglu ñëpp di siyaré ñëpp di jéglu borom xam xam yi ne ci biir di siyaré Seigne Souleyman Bada Badian Seigne Cherno Dramé mang koy siyaré Seigne Abdou Latif Seigne Modou Mbacké Seigne Moussa Ka ak mbolém ñi nekk ci daara ñëpp rek ñong leen di siyaré baax di leen ñaanal yalla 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 def tawfiq di siyaré baax Seigne Cheikh Lo ak mbolém wa daara ñëpp assalamu alaykum wa rahmatullah.